jërë ngeen jëf. ànd daal bëgg naa ci bu cher bu sa doomu day génnee fii nga génn feelu ko. qu'on se réveille. Y a de nouveaux dossiers. lu nit def rek nit wax. xam nga 2021 bi moom concours mbon lañ nga bëgg a def concours ku ne génne say awra di bomb. waaye phénomène bu doxanteem la booy commencé. 11500. vidéo dudu lañ gis barki de moo njaay tey ñëw ci ngóor. loolu mënut a nekk. légal. yéen de ñàkk fayda ñàkk jom yow seen awra yi di ko basal ci mbedd nu mu leen neexee génn ci yenn série théâtre kese jàpp ne yéen moom réew mi lu leen neex def. bàyyi loolu dëgg. maa ngi xaar na ba kenn génn fi di jooy wala nga génn di xiin kenn tegu leen ko yéen a ko teg seen bopp. non nañu waxante rek dëgg. ay mag yi jëmmu ngeen boo leen génne seen awra di caméra seen bopp def après vidéo di caméra xam ngeen ko yéen a tay li ngeen def buñ génn seen vidéo ba fi kenn nekk naan ay noon ak yu ñàkk fayda boo ko caméra toon benn noon du si jot bu di ko génne ni ngeen nekk yéen a ko tay. lii de ma jaaxal. ay mag yi jëm ku ci génn ci benn série rek jàpp ne yaa moom Sénégal. loolu après naa ci dikk ak yeneen yu sew ya ca ne. benn série ngay génn nit ñi tudd la dégg saw tur nga jàpp ne yaa moom Sénégal jàpp ne yow jigéen ñëpp nga war a doxaan ñëpp nga war a après vidéo ñëpp nga war a jaar seen kaw jigéen ñi leen koy def it man dama leen encouragé sax ndax ponkal mu ngi jëm ngeen boo leen nekkee di caméra seen bopp après vidéo moo caméra sa bopp rek ñoo yem moo jël sa bopp di ko selfie c'est la même chose. waaw loolu dafa leer. bu leen da ngeen a jàpp ne daal ku ci xas a am tur rek yow jigéen Sénégal yëpp nga war a occupé jigéen ñëpp yéen ak moom bu leen ñu fontoo yéen doo nga fay leen fi 6000 da ngeen a fay ñeneen fay ku dugg rek génne say awra basare ko ci mbedd mi di fontu nit ñi bu leen paree di jéem a yéenamtu di jaay affaire de innocent yéen na tay ngeen def ay càggatu dong nga leen ci neex ak càggatu dong ngeen ci nekk. ay lañ leen di. maa ngi xaar na ba kenn génn naan di leen jéem a défendre lii ma amul lu ci kenn di défendre woo ak jigéen ñi appel vidéo génn say awram amul lu ci kenn défendre ak tayif la ay mag yi jëmm ngeen du leen téye seen bopp ni jigéen ñi war a téye seen bopp na nga war a téye seen bopp yéen góor ñi. dégg nga loolu. ñëw. ngeen jàpp ne daal ngeen war a yor seen Ablaye Ndiaye gi daal foo leen turé rek basar gis ngeen moomu leen nit ñi laax bu doon di fonto am leen jom képp ku fi nekk nag di jéem wax yaag ñoom laay boole ba ci jaraaf teg ko ci loxoom jaraaf laa koy jox dossier boobu du ma ci nekk di sonn doole kuréel yi du ma ci nekk de jaraaf rek jox jaraaf def la ko soob. dinaa la fëggi direct fëgg la ay wañ wala ay kuur ba nga mandi te dara duma si fekk. lu la ciy fekk ndigalul procureur nga ci am. waaye ndaw Samba. dara du la ci fekk. fëggal direct fëggal kurpañ gone yi dañoo teel a ñàkk jom waay kese la lu si daf ko sexy sëy gone yi ndaw doo leen muñ da ngeen di jëm a jàng muñ. man moom mënu ko muñ sax une semaine. bu dee sa kaa waxuma ak yow mun ma ci yow dara gone yii laay waxal yéen ngeen bëgg a roy ci ñii ko mënta muñ une semaine bu ngeen bëggee mel ni ñoom fu leen jëm leen a jàng am jom ngeen téye seen bopp ngeen nekk di passer seen bopp ci mbedd yi yàq seen valeur déjà yow yaa ngi ne artiste nga bëgg a doon bëgg na waykat fi ne yaa ngi commencé yàq sa carrière artiste ñu gëm dignité gëm valeur loolu ñu la nawloo am leen jom waaye yéen tamit bu leen merloo. fi mu ne nii moom rakkaajooti nga. mooy def réew mi ko fi nekk faa mu rakkaaju chaque jour ak dégâts ma ñu indil gone yi ndaw bëgg yàq suñu image réew mi am samay weer sax ma ne la ñu ñaari weer bi sonn dañu may jàmm dimbali ñu chaque jour ñu ay sexe ñoo sonn ay yàlla mu ñu sax fu ñama gone yi moom a jaaxal. Hakuna Matata. xel jëriñu lu tu xalaat. voilà ci xel moom laa bëgg a ñëw man damaa xamut man ñii ana siinam xel fu mu féete ci ñoom seen xel laa xam fu mu féete ci ñoom wala boobu bu dee dañoo yow ak bàyyi mbay ñu wax ñu xam yow yaa ngi nekk ci biir ne ay artiste nga dangaa war a yeete war a yee nit ñi ci suur ngay def affaire yu négatif di caméra seen bopp appelé doo si meeku mag gi jëmm ñu toll ne ñoom xanaa ñu war a yeew ci lu jot a xew Sénégal ñaata dégâts yu mel ni ñoo fi jaar. Dégâts. ferme-moi. On a fait son fermement. c'est tous. pourquoi nit ñi mënatuñoo am dignité gëm seen bopp yow la nga jàpp ni jigéen lu mu la def loolu da nga war a def fu jigéen yëngalee dara ci moom rek da ngaa war a yëngatu yow génne see awra pasar am na loo xam ne si ne nit ki da nga koy sàmm sa adduna da nga kaa war a sàmm ndax adduna dafa gudd tànk yaa ngi dund nekk ci adduna war a am ak njaboot am na yoo xam ne am na dégâts yoo xam ne boo ko xasee ba def mënutoo kaa jubbanti ci sa adduna dafay day topp sa njaboot kon nit ki loo def da nga kaa war a xam góor wàccina góor da ngaa war a sàmm sa bopp ndax ëllëg da ngaa war a jiite ay njaboot war leen a yar ne war a yore say soxna ci kër war a yor say doom war a yar leen ba pare fuñ tourné gis say vidéo yi ñaaw léegi naka nga leen yaree léegi sa doom bu màggee doon ak kuy njaalo wala mu doon góor di njaalo am indi la ay biir yow mënoo kaa wax dara ndax li nga def ko gën a yées taxaw génn say vidéo
ñëpp di ko gis am na loo xam ne dafa ñaaw nit ki yaay def li tax ñu lay respecté la bu ñu waxee ñu ne sutura moom nit ki yaa koy may sa bopp ñi ñuy suturaaluñ seen bopp ba kenn mën leen suturaal bu ñu doon suturaal seen bopp duñ jël seen téléphone di woote appel vidéo di caméra seen bopp di ko envoyé nit yow lii waaye rawatina ñoo xam ne si ne yow ay far ngeen doo leen jëkkër ak jabar sax lii da cee légalut askaak ay far ñoo xam ne si ne jigéen ak góor ñoo xam ne si ne li ngeen def lépp araam daganul ba pare ngeen caméra léegi après ku mere sa morom ëllëg da koy génne amul sikki sàkka rawatina jigéen ñi nga xam ne si ne moom bu meree du xalaat du réfléchir dara bu meree xolam lay topp yow bu dee yow góor sax da nga tane tuuti da nga mën a xalaat tuuti mais moom bu meree amul lenn lu muy xalaat ci vidéo yi da koy génne du leen am xel tuuti ngeen yema yeew xam naa ne fa nga mujjee ak yéen mooy jàpp leen di leen ñamal yéen ni ngeen nekkee nii day bëgg a ëpp de il faut que ma leen ñamal 7 ans de prison 8 ans ci génne awra kase ni nga ndax ngeen réglé teg leen foofu seen baaraam beneen yoon incha allah sama xol dafa tàng quoi dafa jeex ci booy yi sama xol dafa jeex man ak booy yi mooy mujj ak yéen de di la tàng jëpp ci seen gat